Maxon Prod. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Wassalatu wassalamu ala asrafil mursalin. Sayyidina Mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmahin. Mbokki julidi, mbokki talibé xaridé soppé ginaa bi ñu santé yalla subhanahu wa ta'ala julli ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam di sante serigne touba khadim rasoul bu baax ci jotaay bu tedd bi nga xamné moy attu khadim rasoul moy am ci scène bi di maktoum pro di len jaajeufal bu baax ci and bi nga xamné yene ngui and ak maktoum pro di japp ci liggéey bi ñi ngi len di jaajeufal waye di jaajeufal serigne cheikh ahmed tidiane diop ci walu liggéey bi ak and bi nga xamné waxtone mi ngi and ak ñun diko sante bu baax diko gëreum xam ngeen ne serigne muntaha bashir yalla na fi gëna yag lool te and ko guer dafa am ay santane yo xamne daf ko joxe muy ndigal mu ñeel kep ko xamne yaakar nga serigne touba khadim rasoul waye kep ko ab julit nga te bëgg lu baax mu duggal la ci biir yene joju serigne cheikh serigne bi dafa joxe ndigal ci bayit wo xamne baytu tawhid la waye baytu kennal yalla la ndax tawhid ab julit munu ko ñak ci jamono bu ne ngir mu delu ci boromam ginaaw bi bismillahir rahmanir rahim man sanna khairallahi yughni aw yadur man sanna khairallahi yughni aw yadur fasaka fi darayni so kaddin wadur serigne bi neena baydo kep ko man nang koy def ñett yoon suba ngone boko mané def upp it mo gën waye ndigal li mom dalé na ci ñett yoon ba lepp lu way man xam ngeen né ay bayit la yo xamné serigne bi mi ngi ci jàngalé tawhid pour nit ki gëna doylo yalla waye gëna wétal yalla mune man sanna khairallahi serigne touba né kep ku ndort né kenen ku dud yalla yoxni day jariñ aw yadrum wala muy lor fasaka ki ndort lol day fi darayni so kaddin wadur serigne touba né ki ndort lolou ci xélam aduna ak alakhira du jog ci ay nakh nakh kep ku ndort né lor ak njariñ nek na ci kenen ku dud yalla serigne touba né do jog ci ay nakh nakh ndax de nga alcorane né way yam saskallahu bidurrin fala kasfa lahu ilahu bu la yalla namé tek yiw bu ñepp andon bëgg la tek lor mënu ñu ci dara waye bu la namé tek lor bu ñepp bëggon la tek yiwit mënu ñu ci dara lool mo tax serigne bi ne faaw ñu dello yalla suñu borom tabaaraku ta'ala suñu bop ngir am lim bëgg ci ñun mu gën ko leral ne ad-durru wa nafu min ar-rahmani serigne touba ne lor ak njariñ ci yalla la nek ad-durru wa nafu min ar-rahmani laysa min al-bidani wa sudani serigne touba ne nekut ci nit ku wex nekut ci nit ku ñuul nit ku wex ki lum la bañ mun la lor te yalla loru la nit ku ñuul ki lum la bëgg mun la protéger te yalla namu la lor serigne cheikh baydi mané nga gëmé serigne touba ndax dirum limi and ak touba yépp lu ne jëfëndiko nañ ko ngir bëgg ko lor way musuñu am ndam ci kawam lu ne touba bi def nañ ko mais musuñu am ndam serigne touba kon li wax ne ad-durru wa nafu min ar-rahmani laysa min as-bidani wa sudani baydo waras nako jangate ci mbindum serigne bi war nako ko jangate mi ci ak dundam ndax dundam yeb and nak tuwa bi dir bu yag waye musuñu am ndam ci kanam mu waxane ad-durru wa nafu min al-jabbari lor ak ngariñ serigne bi neena batay ci yalla lay joge laysa min al-fujari wal abrar nekul ci katior nekul ci tanef katior bi lumu deung deung mun la tek lor te yalla namu ci oyu tanne bi limi bax bax mun la tek aw yu bu yalla na melenen mu waxat ne ad-durru wa nafu min al-wahabi serigne touba ne lor ak njariñ ci yalla kep la nek laysa min al-ahda'i wal ahbab ne nekul ci am non nekul ci soppe lor ak njariñ ci yalla la nek nekul ci non wala sopp nit ki lum la bañ fi nga bëgg ag mënul te nga ag fa lum la bëgg mun la jox lolu yalla joxut kon képp ko gis mu nono nit diko xex gu deg beccëk dafa nangu dogalub yalla ndax sun borom moy sédélé ciéri kenn ku né la yéyok yow jox na lako la mengo yow jox na lako amna ño xamné yalla def nañu ñak gën ci ñom am
amna ño xamne yalla def na ci ñom am ama gën ci ñom ñak kon jam bu ne la yalla dogal ci yow bo bëgge am tawhid delu sa borom da ngay nangu dogalu yalla ba ci as ci nim ko defé ci yow waye nang koy nangu ci kenen su baba seigne cheikh baye yoyu nek na lu am solo lo xamne ab julit war nako bayyi xel ci jamono bi ñu tollu nga xamne aduna bi jaxaso na tay lepp lu man di jaxaso delu ci yalla képpé solution waye bu fekk aduna dafa jaxaso delu wo ci yalla do am solution mu ndax aduna alakhirah ben bur képp la mu yalla sun borom mo sét nukoy neex mu diko defal su baba lolu man na bayyi xel seigne cheikh ñi ngi jup ci magalu daru khudus jambar ci serigne mamadou mustapha al karim yalla ñu ko yalla fayal di taw serigne touba nga xamne mourid yeb serigne mamadou mustapha al karim moy sen roy kay ci jambar serigne mamadou mustapha al karim seigne cheikh aw fit ngor jom kuko upp serigne mamadou mustapha taxawut ci kaw souf fit jom ngor kuko upp serigne mamadou mustapha taxawut ci kaw souf nga xamne cheikh mamadou mustapha al karim jikko yonnte bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xamne moy turondom jikko yo la dipi cheikh mamadou mustapha al karim seigne cheikh njambar gi mu def ci yoonu mourid histoire du netali kuko def seigne mamadou mustapha njambar gi mu def ci yoonu mourid histoire du netali kuko def ginaaw bi fi serigne bi joge jaxle bari na lol waye taxaway seigne mamadou mustapha al karim motax xel yep delu wat ci serigne bi ndax serigne bi lim beggone ginaawum lepp seigne mamadou mustapha def nako seigne touba lim beggone ginaawum lepp seigne mamadou mustapha taxawona lol ndax li ci gëna yéme jëlé serigne bi jaarim andi ko touba lola fit la doon andal ak ngor fit wo ak ngor ga seigne mamadou mustapha kep moko def ci yoonu mourid la ca top it mbollem dekk yi serigne bi sancion mu defarat ko gis nga touba njambar gi nga xamne cheikh mamadou mustapha karim def nako ci yoonu mourid ak realisation yu am solo yi nga xamne waxtu wona dañ ko war di waxtane ndax kenn munte waxtane yoonu mourid te tuddo serigne mamadou mustapha karim kenn munul waxtane yoonu mourid tuddo serigne mamadou mustapha karim ndax limu def ci yoonu mourid amul kenn ku nela def nako serigne mamadou mustapha lol serigne fallou mbake mu gore ma te bax borom jikko yi rafal ya daana wax ne serigne mamadou mustapha moy sama royu kay serigne mamadou mustapha moy sama royu kay daana wax ne serigne mamadou mustapha ku japp ci mom di nga ag ci sun borom daana wax ne serigne mamadou mustapha man na mom serigne fi ak fanu jëm kon nga gis realisation yu am solo yo nga xamne cheikh mustapha def nako defal ray bi serigne cheikh mom la ñëk xam ci sénégalais bu am courage ak ngor fexé jëlé abraï dëkk ak dëkk serigne mustapha serigne mustapha al karim mo jëlé ray bi jaarim andi ko touba kon amul ben réalisation bu serigne mustapha def bu ne la diw def nako amul réalisation yu def yépp daf ci wét wayé mu bolé ko fit ndax dir bi serigne bi genn aduna dir bi mu ko wotu ad yoy yépp serigne mustapha noplu ad yoy yépp noplu ndax mi ngi ci njabot gi nga xam dañu fété won ndaw li gëna yéme serigne cheikh serigne mamadou mustapha li gëna yéme ci mom bi serigne bi dem amna njabot gum fi bayiwon go xamné serigne mamadou mustapha mo len tarbiya way ñi serigne mamadou mustapha tarbiya kenn xamé wu len ñi serigne touba tarbiya serigne moustapha serigne abdullah serigne saliw serigne shoaibu ñom serigne mamadou mustapha mo def ci ñom tarbiya bo xamné serigne abdullah mbacké daana wax ne ci serigne mamadou mustapha serigne abdullah néna ki serigne mamadou mustapha la xamé né ligéel serigne touba jarna bakan bu dem ndax serigne mamadou mustapha engagement yi amone serigne touba len lu ne rek daf ci tek bakanam li serigne bi bëgg mom dina am njambar aku fit serigne blad mbacke daf ko roy serigne mamadou mustapha lol tax bimu bëgge defar touba courage bi mu amone bang ko jëli serigne mamadou mustapha mu ngor gog ak njambar kon serigne mamadou mustapha bis bobu nga xamné ci la serigne bi france ci dëkk bi ñu dippé ko magal gu ñëk serigne mamadou mustapha bis bobu neena amul yitté ju té nit mëna ñëw touba amul amul ci kaw suuf daana wax ne képp ko xamné pass rek nga yott yow mu addiya passal nga ñëw ndax ruuy la soxla ndax neena bis bobu bu joté malaika yi doon gungé serigne bi da na ñëwaat fofu and ko mbolom té it neena képp ko france sun borom da la jéggal say bakkar serigne mustapha fi mu tollon ci yalla lepp lu mu wax rek ku ci japp di nga am ndam kon yalla ñu ko yalla fayal cheikh mamadou mustapha karim ñi ngi gëreem bu baaxa baax khalifa mu tedd bi serigne ahmadoul mukhtar mbacké yalla na fi gëna yagg lool té and ko wër ba nalim am ngir liggéeyal wajuro mu tedd wa di serigne mamadou mustapha mbacké mu agalé ko ak mbolém kilifa yi nga xamné ñoy kilifa yi nekk ci
yoon yi rawatina sunu wasila serigne cheikh bombali ñi ngi koy ñaanal bu baaxa baax waye di ñaanal mbolem wa daru khudus fatte won serigne mustapha mohammed borom ahibaul khadim ñi ngi koy ñaanal bu baaxa baax yalla sunu borom def ko defal ko guddu fan ndax serigne mohammedul mustapha al karim gis nañ liggey bu am solo bi mi def ci daru khudus serigne mustapha mohammed di ko xamne yitey mag ñala yor serigne mustapha mohammed yitey mag ñala yor serigne mustapha mohammed njambaruk mag ñala yor serigne mustapha mohammed nit la ko xamne ku ne jakk ak mom sa xel dina dem serigne bakki solo te serigne bakki solo moy ko xamne ku ko massa tok ak mom jotaay sa xol ay leer rek ci nek ndax fim tollon jam ñi motax kon serigne mustapha mbakki mohammed ñing koy ñaanal mu gudd fan lol ba nal yim nal pour liggeel mamam jeud cheikh mustapha al karim waye mamam jeud serigne cheikh ahmadou mbakki gene fatma waye wajuramu di serigne mbakki mohammed yalla nako agale and ko talib yep ñing koy beralup siar diko ndokel ci bis biñu jëm di magalu daru khudus di ci wo julit yep di ñaan sun borom tabaraku taala defal ñu ci tawfiq serigne cheikh xamna kon bala ñoo daane rek du ñak ñu def juroomi minute lu jëm ci walu jafé jafé am ci rew mi tem jëgé ci njit yu matul ay njit serigne cheikh dirub Macky Sall nek ci rew mi ba légui jafé jafé buñu genn dugg ci benen dirub mu nek ci rew mi ba légui jafé jafé buñu genn dugg ci benen serigne cheikh Macky Sall goudi dafa télé liñ ko denk manatu ci dara ndax bo xolé doxalin wi am ci rew mi nga xamné télé bu ma seuk amna ci doxalin rew ndax ñe nek ci ndox ma indonation be am keur massar mu metti lol nga gis ay borom keur yo xamné ci kawi terrasse lañu toggé ki def yeuf amutul accès sen soufu keur té Macky Sall dem na fa dig leen ay dig bam leen ko digé ba légui dara safaru wu ci dara safaru wu ci mu melne Macky Sall problème dekk bi amagul courage réglé ko dedet Macky Sall du président bi réglé Sénégal dedet Macky Sall dafa nek président par défaut président bo xamné ya fi seuss motax mu ne fi mais budé ci budon ci walu compétence lañu tan ken du tan Macky Sall président ndax liguey réew mi amul compétence bu ko def donc kon ya fi seuss moko taxafalu su boba nak lan moy warté fu sénégalais ñu jël seeni matuway ndax réew mi du momelu bayyi ken Macky Sall momul réew mi momul sénégalais yi sax ñoy kilifa Macky Sall ndax ñoko fi tek kon li sénégalais yi bëgg daf ko wara def bu démé ba li sénégalais yi bëgg nangutu ko def na sénégalais yi jël seen matuway jëliko fi ndax na nit ñi taxaw ci bëgg bëggu réew mi té bayyi bu élection joté ñu jox la 15000 francs nga jëfëndiko ko ben sour ñu togal juroomi at yo xamna ci fitna ngay nek na nit ñi yew dañ xamné réew mi nekkul ci momelu bayu kenn dañ xamné sénégal yi ci bopum ñoo mom réew mi nañu sét ki leen neex ñu tek ko fi té bañ di dugg ci discours politique ndax bo xolé Félix Antoine Diom Seigne Cheikh dem na kër massar ci ndox mi waye dem bobu nga xamné Félix Antoine Diom demono kër massar amul benn jeexital wala benn njariñ bu mu leen am ak ñoo wa kër massar ndax dem na solo ab vestam dugg ci ndox mi bo xolé Félix Antoine Diom ñu duggé ci ndox mi nga xamné ki minul dugg ci ndox ndax mom sax nekul à l'aise bimu duggé ci ndox mi kon problème yaskal yi dundu ñom xamuñu ko dunduñu ko ñu yor seen immeuble yu rafet ñi ngi dekk fu rafet kon jafé jafé bi sénégal yi dundu ñom dunduñu ko lool motax bu dalé sénégal yi ñom amuñu solution parce que dunduñu ko ba paré discours yi ni def amul benn bu ci am jariñ Antoine Diom discoursam bimu def keur massar ban jariñ la amal wa keur massar ban jariñ leen amal ndax bu poké problème amna ngay njit dañu bëgg nga régler problème bi waye bëgguñu nga ñëw fu di leen défal discours bo xamné saasu teewul do luñ ko défal loolu nañ ci bayyi xel nañ ci bayyi xel Seigne Cheikh té réew mi ag na fo xamné nak jamono bi nak kilifa yi jël seen ay matuway wax ak ñin wara waxal ñu défal réew mi ndax mënatu ñoo bayyi mukk nak di sétan ñen nit japp auto sénégalais yi di discours yo xamné téguñu ko fenn na discours yi def ni amul benn bu ci amal njariñ askan la ci top tamit alalu askan yi nga xamne dañ ko def ay dañ ko def gâteau diko partager am ñun ci jox ak ñun ñi xañ teguñu fenn lool nak
ñepp am ak ci réew mi ñepp am ak ci alal réew kon alal réew waxtu wala ñom war nañ ci doxal transparent gu leer nañ mo ci waram té lool nak nañ ci bayyi xel bu baaxa baax na sénégalais jël seen ay matuway bu féké né politiciens yi lay déglu réew mi du baax politiciens amuñu yoonu défar sénégal kenn ku né sam biri bop mo la fi taxa ñew way du pour défar réew mi na nit ñi xam lool Macky Sall diirum ñuko fal Seigne Cheikh ba légui diirum ñuko fal ba légui lepp lu mu waxon bu doon fukki baat la juroom ñenti respecté wuko Macky Sall ban ko falé ba légui fukki baat ñu wax respecté wu juroom ñenti ba paré mbolém lim dig Sénégal yi defu ci dara Seigne Cheikh xolal terre bi kañ leen fi garé won terre bi ba légui té Macky Sall avant élection le inauguré terre bi pour wané né terre bi paré na nañu bayyi nax nit ñi duñ ay goné yu ñuy foyé ay magi jëm lañ di ay responsable bu nax nit ñi duñu foyé ay kilifa lañ duñ ay nit ño xamné da ngay ñëw diñu foyé comme ça xolal terre bi bo balé ñi ko garé ci gar bi def ci ay milliards ma ngay pousser deul xolal inondation bi liko gëna yok moy travaux yi Macky Sall def ci dëkk bi travaux yi nga xamné amul benn bu ci ag da ngay gas fim pax gas felim pax mais lool du émergent parce que émergent mënul am mukk té dem ak dik baaxul té Sénégal xol amuti as ñu mel lo motax bi xalé yi joggé manifesté bari autoroute bi amé c'est normal parce que kilifa yi ngay ñun kilifa yi ñu yalla denk dañu dëgeur bop kilifa yi réew mi dañu dëgeur bop ku bëgg jëflanté ak ñom ci dëgeur bop ngay jëflanté ak ñom mais du nit ñu dëgg masla boy masla ak ñom so bu ngon du la dëgg faaw ñu bayiko xel nañ xamné momu ñu réew mi nañ tek réew mi ci yoon tef ko ci transparent té baña tiaxane askan wi ñu am solo lan nañ leen baña tiaxane li askan wi dund metti na té mbollem lu xew ci réew mi Macky Sall moy responsable lepp lu fi man di xew ñe nek ci ndox ma guddé ba ci ak ciona yalla téggu leen ko dé Macky Sall mo leen ko tek ndax moy responsable mom lañ denk dekk bi ndax dañé man na défar sénégal té yalla bimu la bindé daf la jox xel xel mu génné ndox me yalla jox nañ ko dé jox nañu moy yu tak keur ma sadu indone gaay fiñ bëgg canaliser ñu koy canaliser kon li tax canaliser won keur ma sar lolu benen affaire la lolu nañ ci bayyi xel bu baaxa baax population keur ma sar li dund metti na Macky Sall jël ay matuwayam liggéey fofu canalisation yi ñu fa soxla yépp man na fa né alors réew maté nako li ñu yaq ci réew mi asaka ji rek man na dindi ndox me li ñu yaq ci réew mi asaka ji man na dindi ndox me té metti na trop nit ak njabotam di franc ci mbedd mi amuñu fuñu faran gën seen kër lool metti na trop Seigne Cheikh balañu jéxal 1 minute rek ci walu Touba ci kanam ndax lepp lu mësa juk ci aduna rek amnañu ko xex mais Touba ci kanam liggéey bu am solo lañuy def ci yoonu Mouride tata yi am Touba ci kanam nekkuñu responsable ndax assainissement état mo koy défar assainissement état koy défar Touba ci kanam Macky Sall li wanane liggéeyut moy kureli soso ay Touba ci kanam ak lool rek ci la Macky Sall wara xamne liggéeyut ndax lim warona def la ñeneen futti ko na légui baal ñu def ko tam yor bi géré wum Macky Sall bokku na ci li tax nga xamne liggéeyut moy lim warona def ay bonne volonté ñoo jog diko def bu fekkone liggéeyam amna sens Touba ci kanam do am mais ay Touba ci kanam ngay gis yoyu dañoo jog ngir participer ci développement dëkk bi mais ñom joguñu ngir na dañuy régler dëkk bi yëpp ndax amna lo xamne waré état la assainissement Touba Macky Sall moko wara defar milliards yi tud nan def nan ko ci assainissement bi buñ ko defon fan ko wara def tata yi du am assainissement Touba bi nan ci taxaw te xam nañ fiñ mëna jaar pour régler ko ndax Touba population la bo xamne ginaaw Dakar moy deuxième capitale dañu ak ci rew mi waye bu len Macky Sall bëgg tay lek Touba ci kanam ay jambar lañ fexé nañu defar ay hôpital fexé nañu dimbal liñ ci dund bi fexé na dem santiade ñafa dund ñu len jappalé kon Touba ci kanam dañ leena wara ñaanal bu len kenn saboté ci lu wër lañ nek ndax liñ nek moy bëggu serigne bi dé té bu len talibé yi jappalé daan gëna jëm ci kanam kon yalla ñal defal tawfiq serigne cheikh ñi ngi sant mbokk yépp di len gërëm di béralu kant ak ngërëm serigne mohammedou moustapha ci di ñaan yalla nako yalla sam yalla nako yalla ar ci barki yonenti bi sallallahu alayhi wasallam ci barki wajuromu tedd wa serigne cheikh ahmed tidiane al maktoum ci barki mag ñu bax ñepp yalla nako yalla sam yalla nako yalla ar ba lepp lu mu naan yalla nako agali ci barki yonenti bi sallallahu alayhi wasallam wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh